بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ni mboolem ñi fi nekk di la ñaanal jàmm di ñaanal Serigne Mountakha yàlla yàlla guddaloo fanam te wéral ay kiram di nga ñaanal mboolem Cheikh ci toppandi ginnaaw Serigne Touba seen xalifa may ne dañoo dëtmal bis bii nga xam ne mooy kaptuk Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi ki ndigalal Serigne Galas Mbacke Serigne Abdoul Khadar Diop baaxoo ko taxawee fii ci Mbacke Xewar Kaameen mu mel ni ñu ci jotaay bi nga xam ne des nañ ki woo mboolem ku Serigne Abdoul Khadar Diop am leen teg moom bis bi nag dañ ko tuddee Serigne Hamdi Guèye moom Serigne Xamar Guèye ak Serigne Baye Modou Lo billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñun nag sunu kàddu mi ngi jëm ci ki ñu tudde bis bi di Serigne Amdi Moustapha Dieye di wax ci sunu turu sunuy kilifa te sëñ Souleymane Dieye nekk ca bopp ba ak Serigne Amdi Moustapha Dieye ak Serigne Fallou Galas Dieye ak mboolem famille Ndiéyeen ñooy am mbégte di fàttali ak di woote bis boo xam ne dañ ko cërale sunu way jur de Serigne Amdi Moustapha Dieye le 18 incha allah janvier la bis bi doon ñi ji woo képp koo xam ne rek bokk nga ci famille Ndiéyeen wala famille Mbayaan wala famille yi ko wër yépp te ñu doon genn buum doon genn mbokk kon ñu wax ne ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu nga xam ne dañ ko cërale sunu way jur te nit amul lu dul way juram kon nag insha allahu taala ñi ngi fas yéene ànd def bolok ñëw teewe bis boobu di ñaan ñëpp teewe ko ñu fekke ko ak jàmm ci barke borom Touba. ñoo leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen wax ci kii ñu dara jaareel bis bi mu doon wëla réew waxamante da ko seqoon ak sama baay muy Baye Modou Lo ñu bokkoon dëkk fële ci Touba ci leen waaw kon bis bi daal am nañ ci kontaan bu baax a baax ñu ngi ci woo ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci xur wi di ci leen ba ngaaj dëkk yi ñëw rëpp ba bari ñu leen ci woo ndax bis bi moom lu ñu ñor la lool ndax Baye Modou Lo nekkoon na wëla woo xam ne moom ak sama baay ñoo bokkoon lépp ñu nekkoon ci gàttal laa suñu géwél cosaan waaye nag wax dëgg yàlla demoon nañ ba romb loolu ndax kenn ku nekk daa mel ni li nga seqoon ak sa morom rëy na lool waaw kon daal bis bi moom wax dëgg yàlla man moom wax ci kii dama ko mënewut waaye daal moom sant nañ baax gërëm nañ baax si Abdou Khadre mbooloo mi ñëpp ku fi teew di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa di jël kàddu ci ndigalal sëñ Djili Diop doon njabootu El Hadji Mbaye Mbow mi ñuy rendre hommage le 18 janvier incha allah si cant gi waa ci ndigalal El Hadji Ibra Faati Mbow bi nga xam ne mooy rakku Pape Mbaye Mbow ci ndigalal Aji Fathiam Mbow mi nga xam ne mooy seen mag ñi ngi nuyu ñëpp di woo ñëpp le 18 incha allah janvier di rendre hommage El Hadji Mbaye Mbow ñi ngi nuyoo di woote képp ku sant Mbow ku sant Lay ku dëkk Kuude ku dëkk Baari ku dëkk Layeen ñi ngi woo ñëpp mënta wax nag waaye kontaan nañ ndax hommage dafa neex waaye dawlu bu yàgg war naa def ay juróom-ñaari at wala lu ko ëpp Djili Diop di cant di ko rendre hommage loolu dañ ciy kontaan fier ci loolu nag di sant di gërëm di ñaan yàlla ñu egg ci ak jàmm ak salaam incha allahu rabbi ñu ngi woon ñëpp nag le 18 incha allah
ci kàddu ci ndigalu sëriñ Abdou Khadre Diop di leen wax ni ñuy woote bis bi le 18 incha allah ci fii ci Thiamène Mbacke Xewar di leen yëgal yéen soxna yëpp soxna yi Thiamène Thiambène ak Ndiobène ba Layeen bàyyiwuñ kenn liggéey bi incha allah 8h lay commencé ñu jublu ci liggéey bi di fa xéewal yi yu war a jëm ci bâche bi ak yu war a dalal gan yi ci bëccëg gi yëpp incha allah ñu ngi ci woo soxna yëpp bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen nag bàyyiwuñ kenn wasalaam. di si woo nag mboolem koo xamante ni yaa ngi fi Touba Thiambène Layeen Mbayeen Ndiobène ak Mbacke Xewar ak mboolem mbokki Mbacke ak mbokki Touba ak lu ko wër ñu ngi leen di woo si bis bi di wax ne nag liggéey bi nag buñ si àggee incha allah na nga xamante ni daan nañ ko si amalee organisation ba Serigne Djily mi ngi bëgg mboolem koo xamante ni am nga yéene wala yéeg-yéegu bokk si organisation bi ñu ngi si soññ murid yëpp buñ si àggee incha allah buñ ne suba la bis ba le 17 ñu fexe ko taxawul liggéey bi ba sa bis ba le 18 incha allah ñu taxaw ko mboolem noo xam ne maam organisation ñu ngi koy amalee noonu ñu fexe ko taxawee noonu ba mate ko sëkk rawatina waa fondation bi nga xamante ni mooy fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou ñoom tamit ñu jox leen ab cër si bis bi ñu war koo taxawee si kéem kattan comme ni ñu daan taxawoo seen bis. woo soxna Mbène Mbacke mi nga xam ne sëriñam Serigne Sam muy sëriñam boo xam dafa ànd nag moom doon liggéeyal yàlla di kenn ki moom te amul lu dul moom muy Serigne Sam woo tamit nag ñu ngi ciy gidal Serigne Touba Ndiaye ak doomam Serigne Cheikhouna Ndiaye ak mboolem ëxlu Ndiayeen ñu ngi leen ci woo ki ndigalal Cheikh Touba Serigne Sam bokk nag ñu ngi ci avance ñu ngi ciy rendre hommage le 18 janvier kon mboolem Ndiayeen ñu ngi leen ci woo di ki woo it mboolem ko sant xamaat ndax dañ ki rendre hommage Serigne Kamal ñu ngi ciy giital Serigne Maxari Xamar mi nga xam ne mag la ki Serigne Kamal di ki toftalaat Serigne Xamar Fall mi nga xam ne moom it mbokk la ki Serigne Kamal woote bi nag ñu ngi ciy gën a bàyyi xel Serigne Ndiassa Xamar di doom ki Serigne Kamal njabootu Serigne Mamor Diarra Mbacke borom Saam Serigne Cheikh Ismaïla nekk ci bopp ba di xalifatu Mamor Diarra borom Saam ak i rakkam njabootu Serigne Modou Astou Mbacke Serigne Cheikh Abdou Mbacke jiite ko ak i rakkam yëpp njabootu Serigne Abdoul Khafour Mbacke Serigne Moustapha Imam nekk ca bopp ba ak i rakkam di si woo Serigne Bassirou Imam ak rakkam Serigne Cheikh Imam ak rakkam Serigne Abdoul Khafour Imam ak Serigne ñu ci woo it Serigne Cheikh Babacar Sarr moom it ñu ngi koy woo ci bis bi di ci woo njabootu soxna Ami Gànnaar soxna Ami Sarr ak soxna Maam Faati Sarr di ci woo Serigne Mamor Ndokk ak njabootu Serigne Ndokk gépp ñu ngi leen ciy woo ak njabootu Serigne Abdoul Wadul Bousso Serigne Abdoulahad Bousso jiite ko ak Serigne Mourtala Bousso ak njabootu Serigne Moustapha Beto Serigne Baara Beto di xalifa ba ak soxna Astou Gawane Mbacke ak waa Serigne Djily nee na mi ngi ci woo waa daayira Maam Jaara Maam Jaara sopp soxna Astou Walo Serigne Djily mi ngi ci woo waa daayira Maam Jaara soxna Astou Gawane Mbacke nee na it mi ngi ci woo waa daayira Mafatihul Jinaan bu Serigne Saliou Bousso ak daayira du sopp soxna May bu Serigne Abdou Borom Dër bi ak waa daayira soppi Serigne Fallou soxna Fatou Diop jiite ko soxna Fatou Diouf jiite ko di ko yëgal Serigne Saliou Fall Mbattu di ko yëgal Serigne Lamine Mbacke ak rakki Serigne Cheikh Oumy Mbacke di ci woo Serigne Moustapha Fall xalifatu Serigne Abdou Fall nee ni mi ngi ci woo it waa daayiratu Matlabul Fawsayni bu Touba Thiamène nee ni mi ngi ci woo waa daayiratu soppi Serigne Saliou bu Guy Datar ñoom ñu ngi leen ci woo bu baax a baax nee ni mi ngi ci woo mboolem ñi nga xamante ni ay jàngkat alxuraan lañ nee na ñoom sax la ci waroon a jiital muy Serigne Idrissa Diop ak daare Serigne Khadim Ka ak Serigne Mbaye Thiam ak Serigne Mbaye Sakho ak Serigne Mamour Diop nee na mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwut kenn nee na mi ngi ci woo bu baax waa daayira soppe mi ngi ci woo bu baax waa soldaar yi Mamour Diarra borom Sam ñi nga xam ne ñooy baaxoo di taxawoo guddig maam Cheikh Ibrahima Fall gi mi ngi ci woo Serigne Mbacke Touré nekk ca bopp ba nee na mi leen ci woo ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn ak général Koso Dieng mi nga xam ne moo jiite lépp mboolem daayira yooyu. bu ñu sante yàlla julli ci Seyduna Muhammad sangub sang yi
di delloo njukkal xaadimal Moustapha sunu yaakaari tey ak ëllëg di amaat mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xam ni yàlla dafa jagleel ñu koy woote waaye nag dañ koo ànd ak sunuy bokk buñ nee sunuy bokk nag ñi ñu bokkal mbokkuk deret ci lañu ñi ñu bokkalit seexul xaddim ci lañu yàlla dafa dogal nag ci famille bi ñu bokk muy njabootuk maam Demba Jóob sunu baay Mbay Jóob nekk ca bopp ba buñ tuddee njaboot gi nga xam ne ci lañ bokk muy njabootuk alaaji Saam Jóob ak alaaji Njóogu Jóob sunu bàjjan Maymuna Jóob nekk ca bopp ba ak rakkam ak sunu baay Mbay Njaay di jarbaatub alaaji Saam Jóob kon ñu ngi koy woote mbooleem tamit ci turu sëti maam Mati Awa yépp ak ñi ñu bokkal maam Mor Njaay Kaang ndonga mi nga xam ne mu jur sama wajuru jigéen ak waa xabban gépp bis bi nag ñu ciy sant Serigne Touba waaye di ci sant doomam ji nga xam ne moom lañu wax Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman jëlee ndigal nag ci sunu Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman at mu jot mooy jàpp bis bii mu jàpp ko ren le 18 janvier bu ñu Kazu Rajab ba ca ginnaaw suba ga ren nag ñu tànn sunu wayjur muy baay Amdi Moustapha Dieye doonoon sunu baay daanu digal lu baax dinu teral lu ab safaan doonoon mag mu baax moo xam ni ci liggéey ak jaamu yàlla rek lañ ko xamoon ñu koy fàttaliku bëgg ndaw ñet bàyyi xel ci aw doxinam moo war a ñu jël bis bii tuddee ko muy baay Amdi Dieye ab xalifaam nag di sëriñ Fallou Dieye waaye ñu ngi ciy jiital baay Souleymane Dieye ak sëñ Amdi Moustapha Dieye ne ko sëñ Ibrahima waxee dara jaalee ko baay muuduloo mu doonoon sunu dëkkandoo ñu yaroo ci kanamam mu doonoon mag mu baax yàlla dafa dogal nag ku làqu ku nekk la nga koy deseel mooy ñaanal ko suñu bàjjan Adja Gàmmu Jóob bokk ak sama baay ñu ko ci rendre hommage ak soxna Mariama Cissé moo xaadim mi nga xam ne mooy taawu sama baay ñoo bokk benn wajur wu jigéen waaye di ci rendre hommage tamit sëriñ Saam Njaay ak sëriñ Kamal Amar seeni soxna Mbenn Mbàkke ak soxna Ndey Mbàkke di samay doomi bàjjan ñu doonoon ñu baax ñoo xam ne dañoo amoon diggante bu rafet di ci rendre hommage it Alaaji Mbay Mbaw moom it ak njabootam doonoon kenn ci man muy sëñ Muudu mi ak i magam mu doonoon koo xam ne lu baax rek la mos di jëf ci Mbàkke ñu ko ciy fàttaliku invité d'honneur bi di sëriñ Mouhamadou Mara Seck yàgg ñoo sopp ci xaside yi ñu nekk te kun ñun ku ñuy bëgg xaside yee tax looloo tax nag nit amul lu may bisam moo waral ñu def ko invité d'honneur mook soxna Dabaloo moom baytaalaloo di ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci bis bi yàlla nañ ci jot ci yool bi ak mboolem jullit ndax damay wax ni bis boo xam ni alxuraan lu mu gàtt-gàtt danañ ci jàng juróom fukki kaamil booba bis lu mu attanul amul ndax alxuraan moom lépp fépp fu ñu koy wàccee rek yaakaar naa képp koo xam ne romb nga ca jataay booba rek am nga ca tawféex bi rawatina ñañ koy defal kon nag bis bi ñu xam ne àttan na lépp te mboolem ku dem ku ne ñaan rek nga soxlawoo ndax ñun ñiy dund sax dañuy soxla ñaan rawatina ñi nga xam ne seeni jëf dog na kon nag ñu leen ciy fàttaliku di leen ñaanal di ci ñaanal suñu ñaari wayjur Baye Baara Diop ak Baye Ngañ rakkam nga xam ne tey jii suñ demee ba toog fii di wax yàlla seen jëmm yi la ko jaarale ñu teete gu rafet di ko yëgal nag mbokki Saam Càlle waaye di ci woo mbokki Daaru Rahmaan ak ndokk di ci woo mbokki yësi yi nga xam ne at mu jot seen ab tànt man lañ sàkku ma leen koy jàngal waaye di ci woo waa Touba Dagga Juuf daayira Sëriñ Saaliw ba fa nekk di ci woo waa Duy Sangu di ci woo waa Ngaabu ak waa Dala di ci woo it waa Jurbel ci sama baay Sëriñ Mbay Ngiraan moom Sëriñ Moor Mbay Siise doomam Sëriñ Moor Taale Ngiraan at mu jot mooy def waxtaan wi ak Sëriñ Soxay bu Juuf waaye di ci woo waa Touba Miril di ci woo it ñi nga xam ne ñooy waa Gannaaw Raay di ci woo njabootuk Maam Mor Jaara gépp nag ndaxte ñun waa Mbàkke sunub cër mooy borom saam kon ñi ngi woo mboolem njabootuk Maam Mor Jaara gi di ci woo it sunu wayjuru bopp
koo xam ne taxawu nañu lool te jàpp nañu muy Alaaji Daawuda Sekk moom sëriñ Saaliw di ko wax ne ko bis bi bisama ndax seetaanuñu ci lenn te lépp luñ nekk mu nekk ci ak noonu kon sunu baay Alaaji Daawuda Sekk ñu ngi ko ciy woo di ci woo seen ab xalifa baay Góora Mbay waaye di ci woo it sëriñ Mbàkke Buso xaritam di doom ci sëriñ Amdil Buso waaye di ci woo it sunu baay Abdoulahi Jong moom itam moom sëriñ Saaliw di ci woo sëriñ Lamine Mbàkke rakki sëriñ Seex Ummi moom sëriñ Fàllu di woo ci bis bii sëriñ Moustapha Fall xalifab sëriñ Abdou Fall nga xam ne sama wëllër la sama sëriñ la fu ko waaye gis ma fa ñu ngi koy ñaanal baax sama borom yàggal ko fi te wéral ko di ci woo it sëriñ Moustapha Silla muy sunu mag di sunu xarit ñu dëkk ak moom waaye di ci woo waa Cilleen ci njiital sëriñ Pape Diop di woo ñëpp waa Njaayeen ci njiital sëriñ Daanu Njaay ak waa daayira ba ñu ngi leen ciy woo di woo waa almuridina fi xidmati sayxil xaddim ñoom itam bis bi bu nekkee mbayee nit waaye ñoom it ñu ngi leen ciy woo ndax at mu jot ñu ànd ko ñoom ñu ngi leen ciy woo bis bi nag bu nu xëyee danañ jàng alxuraan buñ demee ba bëccëg danañ bernde buñ demee ba nga xam ni julli nañ gee ba pare ci la cérémonie bi tàmbali ñi ngi ñaan nag képp koo xam ne sunu mbég sa mbégte la ñu ngi lay woo ca bis booba sëriñ Ibrahima Bay xasaayit mooy mujjee njàngum xasida mi ñu ngi ciy woo nag ñi ñu bokkal xasida yi ñëpp képp koo xam ne sunu mbég sa mbégte la ñu ngi lay woo ci bis bi waa groupe Basang gi at mu jot ñoo ma koy ànd ndax man ak ñoom ñu juddoondoo yaroondoo màggandoo kon ñu ngi leen ciy woo di ci woo waa daayira Matlabul Fawzayni bi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi ñu seq ak ñoom lépp nag kon képp koo xam ne dégg nga sunu woote te tudduñ sa tur na nga xam ne xalangu daa dajul fépp di ci woo njabootuk Baay Saaliw Jóob sëriñ Mamour Jóob sëriñ Moodu Faali Jóob ak mboolem waa Njóobeen Soxna Aysatu Gaawaan moom sëñ Abdu Xaadir ku ne xam na sunu diggante ak moom ak waa daayira Maam Jaara bi nga xam ne moom la àndal ñi ngi woo it waa Asaabul Janna di woo it waa Mafaatiwul Bisri bi nga xam ne ñoo dëkk Njatara di ci woo it sëriñ Ara Njatara mi nga xam ne mooy xalifa waa Njatara waaye di woo njabootu soxna Ami Gànnaar moom sëñ Fàllu di ñaan bis ba yàlla nañ ci yàlla yóbboo jàmm képp koo xam ne dégg nga sunu woote na nga xam ne daal yow la ñuy waxal ndax amuñ lu may bis boobu képp koo xam ne mos nañ laa lebal xamal ne ci bis boobu lañ ko yaakaar a fayoo ndax li may wax bët bu set wootewu ma ceet wootewu ma ngénte bis bi may sant Sëriñ Tuubaa moom laay woote képp koo xam ne dégg nga sunu woote ñu ngi lay woo te ku ko déggit nga jot li ko ñi ci des ñi ngi ciy woo it waa diaspora bi yépp di ci jiital it nag sunu jarbaat Sëriñ Bàcc Géy ñu ngi ko ciy woo waaye di ci woo it nag Sëriñ Aliou Diop waaye di ci woo Sëriñ Baye Galas Diagne di sëtab soxna Ami Gànnaar moom sëñ Fàllu ak sëñ Mut Juuf Sëriñ Mahamadan Seck waaye di ci woo it suñu dëkkandoo sunu xarit ku bëgg sëñ Touba muy Sëriñ Mammoor Jang ñu naan ko jàpp bëgg Bàmba ak Sëriñ Seex Abdu Njaay di ci woo mbooleem ñi nga xam ni ñooy daayira soldaari Sëriñ Saaliw fondation bi di sunuy rakk ñoom nga xam ne organisation bi ren seen loxo lañ ko teg ni leen naggan ñi lekk ba suur nañ naan ba màndi kon na baatu fépp bàyyiwul fenn baatum ñëpp bàyyiwul kenn woo nañ góor woo nañ jigéen woo nañ mag woo nañ ndaw ki nga xam ne mooy meeru dëkk bi di Sëriñ Galo Ba di meerub dëkk bi maa ngi ko ci woo di ko xam ne bis bi bisama waaye di ci woo it kenn ci nun Sëriñ Seex Abdu Mbàkke Ndaw moom soxna May moom Sëriñ Abdu borom dër bi moom nga xam ni sama xarit la sama wëllëra la ñu yàgg lool ñu ngi koy woo ci bis bi bisama waaye di ci woo it Sëriñ Abdou Karim Fall moom itam di ko xamal ne ko bis bi bisama sunu wëllëre la waaye di ci woo Sëriñ Abdul Aziz Ndiaye responsable politique moom itam di ko wax ne bis bi bisama di ci woo it madame Mbay di ko wax ne bis bi bisama waaye di ci woo Sëriñ May Seck ñu ngi ko ciy woo moom nga xam ne mu jiite ndaw yi Mbàkke yépp doon ku baax koo xam ne it wax dëgg bis bi bisama sunu wëllëre la ñu ngi ko ciy woo baax a baax di woo it njabootuk Sëriñ Mbàkke Ramata Sëriñ Seex Tuubaa nekk ca bopp ba ak Sëriñ Moor Mbàkke ak Sëriñ Seex Anta Mbàkke ak Sëriñ Maam mi nga xam ne mooy imaami jumaa ja waaye di ci woo njabootuk Sëriñ Seex Abdu Mbàkke Sëriñ Abib Mbàkke nga xam ne ñoo bokkoon jataay bi ñu ngi ko ciy woo ak rakkam yépp Sëriñ Abdu Xaadir ak Sëriñ Moodu Maamun ak seeni jigéen ñëpp ñu ngi leen ciy woo di ci woo njabootuk Sëriñ Daam Xabbaan Mbàkke Sëriñ Góora Mbàkke nekk ca bopp ba ak Sëriñ Saam Mbàkke
ñi ngi leen ci woo bu baax a baax di leen xamal ne ñoom itam bis bi seen bisa. njabootu sëriñ Cheikh Daaru Rahman nag dama ko waxee noonu léegi sëriñ Abdou Mbacke may xalifaam ñu ngi ko cay woo di ci woo sëriñ Khalil ak sëriñ Saliou ak mboolem njabootuk sëñ Cheikh Daaru Rahman gépp ñu ngi leen ciy woo sëñ Khalil nag day sun xarit ñu yàgg ànd bis bi njabootuk sëñ Moustapha Xasaayit sëriñ Laat Mbacke ñu ngi ko ciy woo di ci woo njabootu sëñ Muudu Habib sëriñ Cheikh Abdou Mbacke ab taawam ñu ngi ko ciy woo ak rakkam yëpp sëñ Xaadim ñoom di woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw waaye di woo it soxna yi sunu baay Alaaji Daawuda Sekk Aja Binta Njaay yaay Serigne Saliou ñu ngi ko ci woo sunu yaay ak Aja Nafisatu Jóob notaire ñu ngi ko ci woo moom itam di ko xamal ne ko bis bi bisama kon woo nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn di woo it Serigne Ibrahima Mbacke di sëtub Serigne Ibrahima Awa Ñang moom it muy sunu Serigne di sunu xarit ñu ngi koy woo ci bis bi di ci woo Serigne Moustapha Mbacke moom Alaaji Baara Fallilu ak njabootam ak ay rakkam Serigne Lamine Mbacke ak Serigne Cheikh Oumy Mbacke ñu ngi leen ci woo bu baax a baax dina xamal ne bis bi seen bisa ak ñoom Baye Galas ak seen Jiili Mbacke moom soxna Ami Sarr ñu ngi koy woo di woo soxnaam ñoom dug Alaaji Baxaw Faalit ñu ngi leen ci woo waaye di ci woo it sunu njabootuk maam Alaaji Njoogu Jóob ni ma ko waxee woon leen Adja Maymuna ak ay rakkam yëpp Serigne Mamadou Lamine Serigne Omar Diop Serigne Cheikh Diop Baye Demba ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ak sunu Baye Mbay Njaay di wax ne daal bis bàyyi noonu waa Kanji it fàttewuñ leen ñu ngi leen di woo ci bis bi bu baax a baax a baax. ñu jéem a sant Seex Abdoulaye ngir moo ñu wan Seex Mbàkke Abdoulaye ñu jéem a sant Seex Abdoulaye ngir moo ñu wan Seex fi ku yiw la woon ci am dundam te yaatoo baayam a xam li tax mayam ya yaatu moo du wayal te wax ca kaw bul sedd yow xamal ne noppam ak borom bul weddi yow Seex Abdoulaye Mbacke yaa gëm Bamba yaa fab sa lépp jébbal Bamba jërë ngeen jëf